asalaamaaleykum mbokk Boss Media TV ñoo la nuyu ku nekk sa tur sant ku ne ñu fekk la ba fa nga toog jox la loxo di nuyu ñu nekk si prison yi yàlla caabi féetale la kanam ñu tëdd si la lopitaal yi yàlla fëgg seen bopp te ñu seet soon benn ndaanaan ñu naan ko borom tawféex borom Saalum borom Dakar koo xamul dégg nga ko borom seet mu leer bi tey moom lañ dalal si ñu ndaanaanu mag borom tawféex ñoo lay nuyu di la ziyaare. ok Yaram maa ngi lay bëggee bu baax maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaare. maa ngi nuyu biir réew mi ak biti réew di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Bachir xalifatul am li tarixatil muridiya ayadallahu wa nasruhu yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér ak mboolem njabootug sëñ Tuubaa gi noonee it lay nuyoo Serigne Modou Mbend Fall xalifa général kullu Baye Fall di ko ñaanal yàlla moom it yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér ak mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gi ba li ñu yéene liggéeyal sëñ Touba ci seen liggéeyu maam bi ñu def ko nanu ko bëggee maa ngi nuyu nag mboolem koo xam ne rek yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadan rasulullah bismillah borom tawféex tey ñu ñëw si ay point di waxtaan lu mel ni seet noot bay rek alal sacrifice bu set wecc ak papier tukki actualité ñu ñëw si muy làmb ak sélection yu ñu jëm le 17 sa Assemblée nationale diggante entre Sonko Barthélémy Dias Bougane ak ñeneen ñi si topp borom tawféex est-ce que mun nga ñëw kan mooy borom tawféex. waaw dañuy développé ci seet ndax damay faral di wax ne ñaan balaa nga koo defal doomu aadama bi da ngay xam li nekk ci moom. xam mooy kan. boo demee ci hôpital balaa la médecin bi di faj da lay consulter ba xam li la daal doog laa faj premier point bi ñuy dugg mooy ci seet gi ñu nekk may faral di wax it maaraa yu bari ma leen di fàttali ne leen seet boo koy def bu dee ramlu ngay def nañ moytu di ramloo càmmoñ ndax day taxawee ñetti jant nag day mbir mu doy waar waaye képp koo xam ne da nga bëgg seet gu leer say mbir lënt la nga xam ne dangaa dem ba tëju ba jàpp ne say mbir dara mën a too ko am wallahi alazim bu ma la seetalee danaa la wax nag loo xam ne mosoo koo dégg ba nga juddoo ci sa ndey ak ci sa baay ku la liggéey dinaa la ko wax danaa la wax fi ngay jaar ngir say mbir baax danaa la waxit ne la defal nangam ak nangam boo ko defee teraanga dootoo tàqale koog moom kon seet dafa am ay mbir yu ci nekk muy ay sirru man nag sama seet du seetu gone damay tudd tur te képp koo xam ne moom li ma leen ci wax rek képp koo xam ne say mbir lënt na la daal da ngay fexe ñu déggoo ci kàttanu yàlla ma wax la loo xam ni kenn du ko dindi ci àddina loolu moom mooy li leer seet damay faral di wax ne maa ko dàq ci réew mi loolu moom la suñu borom dogal bismillah ñu jàll ci leneen listixaar la wala peta wala lan la waaw listixaar ak seet benn la arab moo naan seet olof di wax listixaar astaghfirullah arab moo naan listixaar olof di wax seet waaw loolu lépp nag benn la waaw loolu rekk mooy différence bi mais amul leneen pettaaw nag man du ma ko jëfandikoo du ma ko liggéey déedéet waaye damay seet ci ndox damay seet ci suuf damay ramlu damay seet tamit ci alxuraan maanaam listixaar yii moom dama koy def waaye du ma pettaaw man du ma laal pettaaw waaw déedéet man du ma laal pettaaw acca ñu jàll ci leneen borom tawféex suñ jógee seet ñëw si nopp noot waaw nopp dafa am noot am bu dee ki nga xam ne dafa bëgg nit mu bëgg ko ay jafe-jafe di ci am ñaar ñooñu dees na leen nopp ba nga xam ne dañuy déggoo waaye ñu bëggante ba nga xam ne ku ci nekk du gëme sa morom loolu mooy nopp waaye bu dee noot dees na tàggat nit ki tey ku ci mel ni président de la république du Sénégal Bassirou Diomaye kenn mënu koo nopp ci àdduna mais dañu koy tàggat ndax xalifatullahi fil ardi la waaw moo tax kenn ku ko mën a nopp amul waaye dañu koy tàggat ba nga xam ne tey boo bëggoon ñi nga xam ne ñu ngi jëflante ak moom ci wàllu liggéey nga bëgg mu sopp la gën laa fonk da nga koy tàggat ba mu jublu la ba mu gën laa sopp loolu tàggat la
waaw ñu jàll ci wàllu leneen. note gi est-ce que di nga note jëkkëru jàmbur nit ki ñëw na la ma bëgg note bi sama jëkkër ba lu ma wax mu def ko. waaw ci kaw. am na góor ñoo xam ne dañuy yor soxna duñu ko defal dara. dëgg la. soxna sa di ca daw di sonn di daj lu ne. kooku moom bu ñëwee dama lay dimbali ba nga xam ne loo bëgg mu def ko. loolu moom mooy li leer. kooku moom du ma ci daw responsabilité. waaye bu dee ki nga xam ne it dafa bëgg nit sonn ci moom daj ci moom lu ne ma bëgg koo war it. dama lay dimbali ci loolu. dama ciy def loo xam ne bu ma ko defee moom ndayam ak baayam sax yaa leen koy gënal. loo bëgg ci moom da nga koy am. loolu mooy leer nañ jàll ci leneen. yaa ndax dal la suñ jógee foo ñëw si Bayre Njaay. waaw Bayre Njaay. dafa bari ay mbir yu ñu koy liggéeyee. dafa am zulmaaniyu am nuuraaniyu. bi nga xam ne zulmaaniyu laa koy liggéeyee boobu càngat lay doon booy bi ñuy suul ci marché juróom-ñaari fan. bi ñuy liggéeyee nuuraaniyu ab jaaro lay doon. loolu ci alxuraan la ñu koy liggéey. waaye bi nga xam ne nag moom dañu koy liggéey ci zulmaaniyu muy liggéey bu ñuul boobu doole ji dafa bari. te it képp ku koy am dañu la koy liggéeyal la kaaraange ndax nit ñi dañu lay song ak doole. bu dee jaaro bi it bu dee daawoo jaay na nga jàpp ne da nga jaay te di nga nangoo xaalis ndeyjoor ak càmmoñ. kon yooyu moom wax dëgg yàlla dimbali nañu ci ba képp ku ko bëgg boo ñëwee ñu taxaw la ci. incha allah gis nañ jaay ga takkar naa si TikTok beeg. waaw ndax mbir yi moom. ku ne rek ca la nga ne. ca nga sañ a ñaanlu. waaye ci kàttanu yàlla daal buñ ci taxawee incha allah képp ku ko yittewoo boo ñëwee dinaa la ci taxaw incha allah. allah jàll ci leneen suñ jógee foofu alal. alal pour nit am ko. sacrifice. xam nga sacrifice. waaw. daa bari ay façon. waaw ñu bëri tur bi moo tax ñu koy daw sacrifice bi. waaw ndax tey am na ñoo xam ne defee ban anam. boo ne sacrifice ñu jàpp ne da ngay lor doomu aadama. tur deret. waaye man sacrifice bi may def. loolu dafa am mala boo xam ne l'islam da koo xaraamal moom la ñuy jënd ñett. jullit du ko lekk. waaye bu ñu ko amee ci kàttanu yàlla koo mën a doon. ñu liggéeyal la ci loo xam ne moom bu dee am rek nga bëgg ci àddina. da nga nangoo alal ndeyjoor ak càmmoñ. da nga ko barile. ak ñàkk it dootoo ci dox. te du doon déedéet doo lor doomu aadama. man luy lor doomu aadama du ma ko liggéey. man ab jullit laa. luy lor doomu aadama rek du ma ko liggéey. ndeysaan nañ jàll ci leneen. allah ko loolu am na solo su ñëwee si loolu jóge si loolu ñu ñëw si jaaru xaalis. jaaro bi mooy li ma la ci wax léegi rek. jaaro bi moom laa expliqué léegi ne la jaaro bi. day dox ci bayre day dox ci ubbeekaay. waaye dafa am ñaari façon jaaro yuñ ciy liggéey benn bi ci alal lay dox benn bi day dox ci bayre ak lépp. bayre waaye ñaari jaaro yi képp ku ko bëgg. boo wootee daa ñu la wax ne la. defal nangam ak nangam boo ko defee. ci kattanu yàlla ba am jaaro bi. te jafewul. ak ñàkk di nga tàqale ko moom man samay mbir. jafewul. dëgg la liggéey bi du yomb. li tax liggéey bi du yomb mooy man jot ma rek yombul. dëgg la loolu mooy li wér. waaye ku yàlla dogal nga jot ma it. la ma ciy liggéey moom dama koy liggéey mu tegu ci yoon. te la ma lay joxit bu ma la ko joxee da nga xam ne yëfi mag laa la jox. waaw loolu moom mooy li wér. bismillah ñu jàll ci leneen. lu daw si xel nit ñi soxla ko du ko wër mënuñ ko am muy saabu bi. te maa ngi koy soog a dégg de maa ngi ko soog gis. waaw saabu bi. waaw day dindi lu baree bari. ndax saabu boo xam ne day dindi cat. day dindi liggéey bu nekk ci yow. ñaareel ba boo ko amee wërsëg di nga ko am maanaam di nga ubbeeku ba tiit ci sa bopp am moom. ci kattanu yàlla ak mbaaxam suñ borom dina la ci dimbali bu baax loolu la saabu bi di jariñ. saabu bi képp ku ko bëgg ci kattanu yàlla boo wootee insha allahu rabbi daañu la ci jox lu am solo loo xam ne boo ko jëfandikoo li nga bëgg di nga ko am insha allah. parce que dañuy gis nit ñi dañuy daw ba sonn duñ am. da ngay gis ku xëy fajar daw ba sonn gis ko am day toog këram yàlla di ko teral loolu. waaw loolu moom mun naa ne mbiri suñu borom la waaye. yonent bi dana ñaan mooy ngàndaayul jullit ab jullit day ñaanlu. defar sa yaram ba pare. ku yàlla dogal daal man. nga ñëw maag yow ñu jëflante. teraanga da nga ko am ak lu mën a xew nag. ak lu mën a xew waaw. ak lu mën a xew. suñ jógee si wàll boobu. ñu jëm si loo xam ne jafe na si réew mi tax ñun ñi xale yi ndaw yi ñoo yor seen xaalis toog bëgg a tukki
mënuñ tukki ba andi leen jafe gàllankoor nga xam ne dañuy dugg si gaal yi. wàllu papier pour tukki. wàllu gaal. waaw dama cee waxoon lu rëy dama ne woon képp koo xam ne nii yaa ngi dugg ci gaal te amoo kaaraange da ngay faat. oh Allah. xam nga loolu moom mooy li leer wax naa ko ci émission yu baree bari. ci télé yu bari wax naa ko fi nee naa leen ku ciy bëgg a tukki di jaar ci gaal te amoo kaaraange amoo ñaan wallaay laasim da ngay faatu. loolu moom mooy leer te li war a faatu sax ci géej gi dafa des accident yi ñi war a faatu dafa des. ndax sarax yi war a génn ci réew mi génn. yaa ngi dégg waaye ku bëgg papier yi dinaa leen may ab sarax bii nag li tax ma ciy insisté di ko maye lu bari muy fukki kilo mburu yi ak benn. nga xam ne da nga ciy def chocolat kilo bu nekk nga dagg ko ñetti dagg jàng ci 33 bismillahi rahmaani rahim fanweeri sa seen ndoxit nga génn ko. ku ko def nee naa la te amoo këyit. billahi wallahi watallaahi ma dagg sama kurus gii bàyyi ñaan yàlla. yàlla xam na ko. kon képp koo xam ne. bëgg nga papier. man ngaa def sarax bi. boo ko mënta def fa nga ne. man moom li ma ciy liggéey du weesu fukki fan ak juróom. jooni la def gis. kon gaañi nañ bàyyi xel loolu. jërë ngeen jëf. kon yow maanaam su ma la déggee. garanti nga kiy dem si gaal yi garanti nga kuy dem si yoonu normal bi si avion bi. képp koo xam ne daal pare nga pour tukki. ci kattanu yàlla miy dogal. insha allahu rabbi buñ jëflantee moom da nga am ndam. loolu mooy li leer. li jënd papier bi. waaw dina yàgg wala du yàgg. nee naa la wàllu papier. wàllu papier li ma ciy liggéey. du weesu fukki fan ak juróom. 15 jours. mais ñu taxaw foofu sëñ bi gis nañu. waaw 15 jours fan yii gars yi dañuy rejeté rek de. ambassade dañuy rejeté rek. man sama ñaan xajut ci ambassade. wala allah akbar. waaw loolu la yàlla dogal. li may toog di ci def sarax rek. li may toog di ci def sarax rek. xajut ci ay ambassade ak yooyu. moo tax ma ne la bu ma la ñaanale man. la nga bëgg da nga koy am kooku moom mu neex ak mu naqari la. papier neexaluma ci kenn. ak ku mën a nokke ca ambassade yi nag. mu neex ak mu naqari am far force. barkib Serigne Saliou. mbokk ñoo ko dégg na doon amul taxaw. ñëw rek jàll. waaw. kooku amul sikki sàkk. sëñ bi suñ diggee si wàllum ñaan geeg seet geeg yooyu yëpp day ñëw si lu am solo ñu koy gis réew mi actualité. bu si njëkk mooy politique bi. sëñ bi politique bi taxaar naa seen gis nañ démb Ousmane Sonko Arena. Diamniadio Bougane fële Bakel ñu téye ko sëñ bi lan nga mën a wax si loolu. waaw Ousmane Sonko moom. man àdduna gépp xam nañu ne patriote laa. ñaareel ba may kaasal Ousmane Sonko gone yu bari génnaguñu. di kaas. dëgg la. kon man xam naa li xew sama carte it moom laa ko jox. muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko moom képp ku bëgg a noppalu ci mbiram. da ngay nangu li yàlla dogal. lu tax. gis naa ci ay gone yuy génn gis naa ci sëriñ su ndaw si di gone yi di doog a ñaan. am ku naan gis naa ko ci bàmmeel ak di wax waxi dof. Ousmane Sonko moo leen ëpp kaaraange. ñaareel ba wëliyu la. loolu maa koy leeralal sénégalais yi Ousmane Sonko wëliyu yàlla la. bokkul ak ñii bu ko neexoon mën naa amit taalibe. ndax suñ borom a ko dimbali. léegi képp ku bëgg a mucc ci jàmm. bëgg a dund sa dund ci jàmm. même bu ñu la jàpput. bugaan buñ ko jàpputoon sax. wallaahi la azimi te muy contre Ousmane Sonko di sonal boppam rek lay dëkk. du ne ci jàmm. Ousmane Sonko yàllaa ko jiital. te dañoo wax ne ki yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko ginnaawal ginnaaw far juutu. kon nañu bàyyi xel ne Ousmane Sonko yàlla moo ko jiital. te it du gone kenn nañu bàyyi xel loolu waaw. lu waral loolu. Bougane Gueye maa ngi bëgg tamit mu def ndànk te dal ndax ay mbiram dina gën a metti bu amul sens. te gis naa ay fitna yu jëm ci kawam na jug mu ñaanlu te it mu dal. mu dal waaw damaa gis lu doy waar ci moom nag. barki Mouhamed doo ko caaxaan. damaa gis lu doy waar ci moom kon na dal te teey waaw li jig Sonko jigu ko ndax yàlla daa bind ay jaamam te yemalewu leen la yàlla may Sonko lam ko may du benn kon na dal mu def ndànk jërëjëf dañ dem ci leneen. si Sonko bi la ñuy taxaw. Sonko li waral coow li
lu war a nga ne kenn mënu ko dara si lan la si biddiw la wala si ndox la wala si. waaye biddiwam daa taxawul biddiwam day tàkk nam doon tàkkee ay jamono ba léegi. bi may toog ne leen Sonko gis naa ko ci palais bi. loolu du tey dafa yàgg. loolu du tey kenn mënu ko woon tee dugg ci palais bi. ak lu mën a xew. biddiwam. ba fii may wax ak yow tey. day gën a tàkk. waaw day gën a tàkk waaw kon gaañ yi nañu bàyyi xel loolu. te nangu it li yàlla dogal ci moom. majorité assemblée nationale lan nga gis. assemblée nationale moom. ala kulli haal li ma leen waxoon rek. mbir yi mënta yomb. mënta yomb. waaye it taxawaay bu am solo moom foo ñu taxaw ko ci. waaye am na ci ñoo xam ne it jàpp nañ ne danañu am ndam te seen ndam du demee noonu ndax mbir yi dafa lëndëm. képp nag koo xam ne pare nga pour doon député man wax naa ko ci sama émission nee naa leen ku ma wutal giléem goo xam ne weesuwul ñaari at gu jigéen ma liggéeyal la li ma lay liggéeyal ba pare ba nga doon député doog maa fay. bu gën a war na dégg. loolu moom mu neex ak mu naqari far force. fan nga gisee da ngay bokk majorité bi opposant bi wala si pouvoir bi. man patriote la Ousmane Sonko lay ñaanal ak ñi mu àndal. waaw. patriote la waaw sàmm sa kàddu waaw ñoom lay ñaanal. ñaanalu ma ñeneen. Ousmane Sonko ak ñi mu àndal rek. waaw man du ma ànd ak kuy daanu. du ma ànd ak kuy daanu Ousmane Sonko rek. waaw ñu wax ci leneen nañ jàll ci yeneen affaire. sëñ bi suñ jógee si loolu. waaw. suñ jógee si loolu ñu ñëw si bés bi le 24 novembre. diggante Modou Lo ak Siteu ñu jox si tuuti rek. xam naa bés dinañ ñëwaat ñu yaatal. borom Tawfekh actualité làmb ji Modou Lo Siteu lan nga ñu si mën a leer. Modou Lo Siteu nee naa leen roi bi jugeegul parcelle. Modou yàlla da koo dimbali jamono jii may wax ak yow ba ay mbiram dafa gën a dëgër ba tey nag bidiwam fi mu nekkoon di tàkk ma nga fa di leer ba léegi may wax ak yow. loolu nañu ko bàyyi xel bidiwu Modou ba léegi ma nga fa mu taxawoon di leer. Siteu bu bëggee jël roi bi. bu ma woowee wala ku ko jege woo ma jox ko tegtal boo xam ne bu ko defee def ay saraxam. dana jël roi bi. waaye jamono jii roi bi jugeegul parcelle. bu làmb ji desee ñetti fan nga ñëw ma wax la kiy daan. ci kàttanu borom bi waaw. baax na jërëjëf. waaw. sëñ bi ñu tàggatoo. waaw maa ngi béggewaat biir réew mi ak biti réew. di ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu. noo ngi lay ñaanal jàmm waaye ñoo ngi lay ñaanal tawféex. di ñaanal sama sang bu tedd bi. sama wasila sama sëriñ Seydina Aliou Seck ibnu Cheikh Bachirou Seck borom Touba Saloum. maa ngi koy ñaanal yàlla kàttanal ko dëgëral ko. ba li mu naan liggéeyal ko baayam ji ak maamam ju tedd ji mu def ko ni mu ko bëggee. ci barke Xaadimal Moustapha Mbacké. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk